salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Daaru Salaam ci addiya ji nga xam ne moom la waa njabootu maam Cheikh Anta di amal at mu jot di ko jébbal ki fi nekkal Serigne Touba. lenn ci njabootu maam Cheikh Anta ci njiitul soxna Aji Mbacke mu Serigne Modou Rokhaya Mbacke ànd ko ak soppey maam Cheikh Anta yëpp liggéey ci liggéey bu am solo muy ginnaaw bu ñu taxawalee daayira soppey maam Cheikh Anta ànd ko ak mboolem sëti maam Cheikh Anta yi ak taalibe yi seen liggéey bu njëkk ci Daaru Salaam moo daje ak addiyey Daaru Salaam ji moo tax ñu wut ay ndoxi naan yu bare bare bari fas ko yéenee seddale buntu kër yi Serigne Modou Mamoun Mbacké yi tàmbalee ko nag ci buntu kër ki nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun di Serigne Abo Mohamed ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké jébbal ko seenub liggéey Serigne bi bég ci lool ñaanal leen ci itam nag dalal ci seenum xel rafetlu ko itam nag ginnaaw bu ñu fi jógee xam ngeen ne bokk yi ci lañ àndandoo nag dem siyaare ji ki nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Abo Mohamed waaye di xalifatu Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacké mag ci sëti Serigne Modou Mamoun yi di Serigne Cheikh Anta Mbacké mu Serigne Modou Rokhaya xam ngeen ne bis bii dañ ciy fàttalikuwaale jàmbaar ji nga xam ne moo ko sosoon di Serigne Modou Rokhaya Mbacké loolu moo tax ñu koy def màggalug Serigne Modou Rokhaya tudde ko màggalug yeeslu moo tax mbooloo mi gis ngeen ni ñu baree waaye soppay maam Cheikh Anta yi àndandoo ñoom itam ñëw ci moom jébbal ko seenub liggéey mu sant leen ñaanal leen itam nag encouragé leen itam ci daayira bi seen xol sàdd ñu jébbal ko seenub liggéey mu am solo lool ginnaaw bu ñu fi jógee daal dinañ nag wër buntu kër yëpp nag dem ci buntu kër Serigne Sidi Mbacké daayira soppay maam Cheikh Anta liggéey nañ ko ren ci atum 2022 ci le 8 janvier ci addiyee Daaru Salaam ji ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm